la fa serre le samba diallo fokk nañ ne andi ci na ak ay mbokam wa mbokam tay gis nañ ñu yëngal lu bari bari tanja fokk na na tay def nga dernier débat de bi sa adversaire sank ma ngi wax ak mom ne na tay dalay am 3-0 loy wax ci lool waaw fil ma ngi lay nuyu di lay feew ak sa teway di nuyu sama gaay bayuma ken kep ku joge fi pour setan ci sala ma ngi lay ziar bu baax di len di ziar yeen yeb waaw lamu la rek comme lum ko waxe waaw xamna dina muna leer sen kanam la yeen yangen fi di setan dina leer ci kanam la waaw fokk na la sey mbokku ngembu nañ la pare nga mystiquement tay vraiment gaay amu luñu def nañ lepp lu len war def nañ ko lepp affaire bi fu mu dess ci man la dess fu mu tolli te fam fokk na ne man tam dama koy confirmer inshallah ah kon dan ñibi ngay def quoi lolou kesse lolou mo fa lolou mo leer inshallah ah deuxième round bi ndaysan tanja jël nako tanja jël nako ci souf waye kasson da mel mbor bu mag la tanja koy fakat hey jappante nañ ku nek am na ngembu tanja am na ngembu kasson am na ngembu kasson mo yor ngembu bu wex bi tanja mo yor ngembu bu ñuul bi noir blanc bi ñom ñaar dal da mel ñi ñëmé wante nañ ndaysan ken nangu def erreur parce que ku def erreur rek daanu quoi motax ken du jaay combat am ndaysan jak borom Babacar le grand champion ne ko mang lay ziar au passage mang ziar wa Babacar yeb di ziar wa Samba Diallo sama xarit dem baba mang lay ziar au passage koku sama gayel la ولكن يجب ان يكون
Ya Allah, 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 ya Allah